الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد ومن والاه أما بعد tey noo ngi bëgg a ñëw ci ñaari tomb benn tomb bi ñu ngi koy tuddee alwaayu li muy tekki ci làkku arab mooy boole mooy wattu te luñ wattu lu nekk luñ boole la baat bi ñëw na ci alquran wa ta'iyaha udhunu waa'iya loolu la baat bi tekki ci al-lugha al-arabiyya mooy alwa'yu waaye su fekkee ne dañ caa bëgg a jublu li nga xam ne moonu tax a jug dëgg-dëgg mooy alfahmu wal idrak mooy comprendre dara mooy dégg dara waaye déggin woo xam ne wu jub lay doon al idraku sahih lil ashya maanaam mbir yi nga comprendre ko am ci dégg-dégg bu rafet nga xam ne da nga mën a ràññetle diggante dëgg ak caaxaan da nga mën a ràññetle diggante ak njub ak ndëngte su la neexoon nga indi beneen baat muy albasira baat boobu ñëw na ci alquran hadihi sabili ad'u ila allahi ala basira mooy jar koo xam ne xel mi nelawut alwaayu muy conscience baat boobu gën naa xoot sax li ñuy wax thaqaafa muy mbatit dëgg la thaqaafa la mbatit la waaye day mbatit mu xóot ndax dafa ànd ak ràññetle dafa ànd ak settantal gu xóot nun nag danoo nekk ci jamono joo xam ne jamono ju doy waar la jamono joo xam ne li ñuy wooyee ay maalumaat muy ay information liñ ci am dafa bëri day sotteeku rek mu am na ñaari porte yoo xam ne wala ñaari fenêtre yoo xam ne wala ñaari poxla yoo xam ne ci lay faral di jaar benn bi ñu ngi koy wooyee lënd gi muy shabakiya lenn li di jaar ci jaww ji loolu indi xel mu jekki-jekki rek fees dell ak ay xam-xam yoo xam ne yenn yi am na njariñ yenn yi amul njariñ soo doon joxe misaal day mel na
donga bi nga xam ne daa nekk ci classe bi ñaar fukki ustaas di ko jàngal di ko jàngalandoo bu fekkoon ne sax bu ko kii jàngalee ba dem kii ñëw jàngal ko sax nga mën a wax mais dañ koy jàngalandoo te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk wëppa wi nga yor muy matière bi nga yor bokkul ak bi sa moroom yor mu nekk ay mawaad yoo xam ne ilmiya la muxtalifa la te dañ ko koy joxandoo ci wenn waxtu wi lu ngeen xalaat ci dong boobu nga xam ne ñaar fukki jàngalekat ñi ci kanamam yoo xam ne kenn ku ci nekk am na wëpp wu mu ko bëgg a jàngal te dañ ko koy jàngalandoo jamono ji ni xam-xam yaatoo bunti xam-xam di jaar ni mu ubbi ko su fekkee ne àndul ak li ñuy wax waayi su boobaa xel mu mel ne dafa réer mooy am ci wàllu ay pas-pas ci wàllu ay xalaat ci wàllu sax ay gisiin mën nañ ko tudde sax fitna thaqafiya ay yàqute yu bari yenn yi di jaar ci wàllu pas-pas ay yàqute yu bari yenn yi di jaar ci wàllu jikko su ko defee nag dafa aaja li ñuy wax murashih wala nga wax ko mu faltir loo xam ne su ndox mi day ñëw am na fuñ ko war a jaarale mu filtré ko ba nga xam ne yow booy naan ndox mi ngay naan day set ndax yi lay ñëwal ci ay xalaat yi lay ñëwal ci ay xam-xam dafay bari bari goo xam ne bu la yàlla dimbaloon nga am lu ko mën a filtré ba nga xam ne yow soo koy jot la nga ca jot mooy la ca baax daanaka da ngay mujj jaxasoo noonu lislaam yi lii may wax nii muy benn waaqi bu ñu dund ñoom dañ koo exploité ci anam goo xam ne dafa méngoo dafa dëppoo ak seen pas-pas mooy danañ fexe ba ñi nga xam ne ay doomi jullit lañu ñu jëm ci ñoom ngir lan génn leen lislaam génn leen ci lislaam ñu doon ay yéefar doonte sax ñi ngi sol mbubum waa lislaam ñi ngi yeewoo ci biir këri lislaam waaye ànd ak loola yoruñu pas-pasi waa lislaam ñaata ngeen xam yoo ci ay nit ñoo xam ne ay jullit lañ bu ngeen waxtaanee da nga xam ne ñii mbubum lislaam lañu sol waaye yoruñu pas-pasi lislaam kenn xamul nuñ toll kon la yàlla sa borom doon wax naan noon bi moom li mu bëgg mooy delloo leen ngeen doon ay yéefar noon bi li mu bëgg mooy ngeen weddi ngeen yam ak moom waddu law takfuruna kama kafaru fa takununa sawaa loolu ñi ñu wooye almalaaxida wala allah diini yoon ñi nga xam ne ñoom amuñu diine gëmuñu ko ba léegi ci seen programme ñoom ña ngi koy dox guddi di ca dox bëccëg ñaareel bi mooy dégg-dégg yi nga xam ne ay dégg-dégg diina la woon nekk almafahimu shar'iyya ay dégg-dégg yoo xam ne yu set wicc lay doon ci sharia ñu fexe ba soppi ko nga xam ne nit ki dégg-dégg bi muy am ci julli dégg-dégg bi muy am ci koor dégg-dégg bi muy am ci aj màkka dégg-dégg bi muy am ci mboolem ponk lislaam yi du nekk dégg-dégg boo xam ne bu set lay doon
su ko defee nag fa yëf yi mujj rek mooy nga am ñoo xam ne dañuy doon ay xottu duñu diis, dañuy mel ne li ñuy wax wànq ci ñi xam wànq, baykat yi xam wànq nga xam ne mën naa naan diw gi nekk ci biir doomu gerte nga xam ne gerte gi wànq wi dana naan diw gi ba nga xam ne day wayaf tooy ba nga xam ne da nga yëg ne lii gertal nii ci kaw nii mais ci biir gi moo amul diw. loolu ñu bëree bëri ci ay jullit lañ, ñu bari ci jullit ñi noonu lañ leen def. xeex bu fekkoon ne da nga koy def ak jullit ñi di ko jaar ci ay ngànnaay mën naa am nga bañ leen a gañe, wala boo leen ko ëppalee itam lu metti metti ñoom gëm-gëm bi ñu am mooy buñ dee dañuy dem àjjana tax na daanaka xeexa ñoom day jafe. su la neexoon ngeen jël lu mel ne Gaza tey ak digganteem ak Israël, boobu xeex kañ la commencé woon kenn xamul kañ la woon, waaye ba suñ jooni tey nii tey jeexagul ndax ngànnaay kese kese bu ci desee moom day yàgg rek. léegi nag soppi ni nga daan xeexee ngir mën a gañe combat bi du mën a ñàkk, mooy li ñuy wax alxasul fikri wala alxasul aqadi. sunu jamono jii ñu nekk mën nañoo tënk xeex bi nga xam ne day jaar ci wàllu pas-pas ci tomb yi may waaj a wax. bi ci jiitu mooy tey ak tey yaaraat, wala bu la neexee nga tekkee ko gisiin yi, gëm-gëm yi, pas-pas yu bokku di gis ngeen mi ngi ne xas ne xuus ci àddina bi. tey internet boo ci duggoon di diglu di tuxu daanaka pas-pas bu nekk da nga koy gis. ay nit di ko wooteel, ay nit di ko dégg nga di ko wooteel laa mën a wax. ñee ña ngay wane ne ñoom dañuy wan nit ñi yàlla subhanahu wa taala, ci loolu lañ lay yar. ñii nee nañ ñoom dañ lay yar ba nga xam ne loo gisati rek doo ko xàmmee ak yàlla subhanahu wa taala. ñii ñoom itam nee nañ dañ lay jàngal ba nga xam dëgg-dëgg ne ndaw li yàlla sa borom yónni woon amut lenn lum doon wax lu may alquran dong leneen yokku ca woon. kon nag li ñuy wooye ay xadiis ak li ñuy wooye sunnaak yooye yëpp amu ci lenn loo xam ne lu soxla ay nit a nga koy wooteel guddeeg bëccëg. la nga mënoon démb mooy tëj sa kër di contrôler sa njaboot di xam lan la ñuy jàpp ak lu ñu jàpp, loolu mënatoo ko léegi, mënatoo loolu. pas-pas yoo xam ne mosoo koo yaakaar ay nit ñi ngi koy wooteel ba noppi ànd ci ak ñeme, ànd ci ak fit, ànd ca ak ñeme, waaye ànd ca ak li nga xam ne moo di aw fit wu dëgër, ragaluñ ca dara. te loola la cay gaañu rek mooy pas-pasub lislaam, la cay gaañu rek mooy jikko yi nga xam ne moom la lislaam ñëwoon di ko jàngale. te xam ngeen lislaam moom lim soxla ci nit ki mooy na am pas-pas bu leer bu set digganteem ak boroomam, waaye na am ay jikko yu rafet yoo xam digganteem ak ay moroomam lay doon. nga xam ne tey lu jëm ci yàlla subhanahu wa taala, li ñuy wax ak rububiyaam, moom gi moom jaam ñi, bind gi leen bind di doxal seeni mbir, uluhiyaam,
ñu war koo jaamu moom dong lu jëm ci nubuwatu yonte sallallahu alayhi wasallam lu jëm ci ay xaadisam lu jëm ci yu bëree bëri yoo xam ne daanaka léegi nit ña nañ ko jàppe woon démb ak nam rëy woon fi ñoom démb daanaka joxutuñ ko benn gëdd. tey li ñuy wax ay kerkeraan wala ay moyen yu bëree bari moo am yii yooyu dégg lay doon ci sa nopp man di ko diglu yii yow man di jàng lay doon di ko liir la ca gën a doy waar mooy démb fa àddina tolloon nga xam ne tey boo nekkul ab jàngkat sax am na yoo xam ne mënoo koo xam ndax bind nañ ko ba àggal mais da ngay doon jàngkat door ko mën a xam wala sax boo nekkul koo xam ne da ngaa xaw a soog tuuti doo ko mën a xam da ngay faaw génn sa dëkk faaw demaat ci yenn ville yu mag yi ngir mën ko faa xam wa illa mën ngaa dëkk ci àll bi ba xëy nekk mag doo xam sax lu ñuy wax ab cinéma doo ko xam li ñuy wax ay yu bëree bëri doo ko xam waaye nag tey jii tey loolu amatut tey waajaa ngi ci àll bi mais fi mu toog mi ngi connecté wu mi ngi ci àll bi la nga xam ne da nga daan dem ba fu sori di ko mën a seetaan di jafay sax léeg-léeg am xaalis bu dul jeex léegi waa ji moom 1000 francs rek su ko amee daanaka mën na caa yendu wala mu fan caa fanaan yenn ñu ngi ko jaarale ci ay jeux yoo xam ne mi ngi ci sunu jollosu yi ñu mën caa yendu mën caa fanaan boo du jeex muy sànq temps di yàq lu bëree bëri la ca gën a doy waar mooy méthode yi nga xam ne ci la ñuy jaarale loolu méthode yu bari yu bokkut la am na ca yoo xam ne xel lay waxal di ko tourner am ca yoo xam ne sentiment doomu aadama di ko jooyloo nga xam ne nga gis koo xam ne day toog yor benn appareil ba yàgg muy jooy te li muy seetaan du dëgg wala nga jékki-jékki gis ko mu def benn acte ba nga defee ne kii xanaa li muy seetaan day dëgg fekk dara du ci dëgg nga xam ne kooku dañuy fooyee ay sentiment ñenn ñi ñu leen di indil ay subuhaat ay lënt yoo xam ne mënuñu koo lijjanti te ñoom nekkuñu woon ay boroomi xam-xam jànguñu woon njàng moo xam ne day dëgër ba nga xam ne lu ñëw lu nekk danañ ko mën a segg man koo filtré ba xam li dëgg la wala du dëgg amuñu woon loolu ya nga daawul sikk sàkk léegi ay nit ñi ngi ne fàngaaral di la ca sikk sàkkaloo ba noppi itam li ci doy waar mooy tey ñépp la ñuy waxal mag ñi dañuy wax ak ñoom xale yi dañuy wax ak ñoom góor ñi dañuy wax ak ñoom jigéen ñi dañuy wax ak ñoom ba noppi itam ci langue yépp la waa ji bu fekkee ne tey dégg na wolof rek du amati problème di ñàkk dégg tubaab du amati problème di ñàkk dégg anglais du am problème di ñàkk dégg ay espagnol yu mel ne jëru ko moom li mu bëgg xam rek fa saasa làkk wu ko koy wax mu di ko xam di ko comprendre am na bu baax a baax la kër gi ba nga xam ne ku yeex a tërsi dana ko xam lu yëngu ci kër gi dana ko xam yàggul dara sama baay da daan toog waa kër gépp moo leen di jox mburu ndax moom mooy dagg mburu mi maa ngi fàttaliku man lañ daan jox ruusitu mburu mi xam ni koy dajale jox ma ko ñëpp ay toog moom mooy séddale lépp kenn ku ci nekk yëg na sa baay mi ngi nii toog sa ndey ma nga nee toog kenn ñi mu wut di def loo xam ne bu ko sa baay déggee nga am problème xame lépp ñu teg ko ci aw yoon kenn ku nekk
di yëg sa morom di yëg ne kii mooy sa mag di yëg ne kii mooy sa yaay ju ndaw di yëg kii mooy sa bàjjan di yëg ne kii mooy sa nijaay loolu nga di ko dund léeg-léeg sax nga def dara ñu ne la bis bu la sa nijaay yégee da nga am problème nga defaat ko ñu woo sa nijaay mu jugee këram fekk si la sa biir kër yow xale bi da daan respecté nijaayam ku daan respecté lool la ngay wax ba ne ko sa nijaay laay woo rek mu daal di tiit tey nijaay moom laa maxalla lahu min al i'rab booba bu ñuy reer ñépp ñooy reerandoo ci kër gi boroom kër gi di xam di séddale sax léeg-léeg moo daan séddale boroom kër gi léeg-léeg moo daan séddale waaye ndax loolu mooy li am jamono ji déedéet famille yu bëree bari ay monde la benn famille bi ci boppam ay monde lay doon ay awaalim mutaaddida wenn sàkket moo leen di bokk wër waaye ay monde ñoo nekk ci biir individu bu ne yaag sa monde bopp kullu fardin lahu aalamuhul xaas ndax yaa ngi sa portable yaa ngay xool yan nga cay xool yaa ngay tànn yow yan nga cay xool amul ku lay contrôler amul ku lay wax ne la lii waroo koo xool amul ku naan la lii waroo koo seetaan loolu amut léeg-léeg sax baay bi ci boppam sax monde boppam lay yor léeg-léeg sax ndey ji monde boppam lay yor moom tam groupe yi ne xas kenn ku ne xool groupe ba nga xam ne moo gën a méngoo ak li ngay dund nga dugg ci groupe boobu sa yoon nekkut ci yeneen groupe yi ci des commerçant ya seen groupe yi nga xam lu jëm ci wàllum njaay wàllum njënd fu njëg yi toll yooyu la ñuy lijjanti ci la ñuy wax guddeeg bëccëg syndicalistes yi politiciens yi journalistes yi jàngkat yi kenn ku ci nekk yow yaa ngi ci groupe boo xam ne si sa yoon nekkut ci sax leneen di man di indi say xalaat mel ne daal ay awaalim yu bari yu bokkut xale yu jigéen yu bari waxambaane yu bari amatuñ marji mooy delluwaay ci ku ñuy dellu boo amee sax am lënt mu la gaar wala nga am benn problème bu la gaar doo xam ci kan ngay dem léeg-léeg nga woo rek sa benn xarit sa waay dimbale ma fii tey am na lu ma nangam bu fekkee ne koo tane wala mu dugalaat la gën laa dugal rawatina nag léeg-léeg ñi nga xam ne ay gone lañ nga xam ne ñoom taxaguñ sax ñu ñor dëggantaan xamaguñ sax luy xew dëggantaan ñoom ci seen biir ñooy bëgg a di jokkoo su ko defee gone moom xam nga mënta lijjanti gone mënta lijjanti gone bu njëkk mag day seen lu sori loo xam ne yow gone xamoo ko mu di la ci yee di la ci bàyyi loo xel maa ngi koy wax léegi ñi ma doon jàngal tey mën na leen am na ñaari tomb yoo xam ne du ma ko fàtte keroog bi may dem gànnaar sama baay wax ma ko benn bi mooy dane ma yaa ngi jëm dëkk boo xam ne bopp sa bopp la bi ma demee ba yegg laay soog a xam li mu doon wax lan la bopp sa bopp mu ne ma itam li ma gis mooy booy dem jërul ngay tàggoo ndax àddina ñaar nga fi am xaritakum noonu xarit day bañ nga wéetal ko noonu day bañ nga raw ko kon mën ngaa dem ma mokkale ci moom bayit yoo xam ne xam naa ne li taxoon mu di ma ko jàngal baa koy mokkal mooy tukki boobu mën a tukki taxarrab
fa fil asfaari xamsu fawaidi tagarrab an il awtaani ya taalib al ula wa saafir fa fil asfaari xamsu fawaidi mu ne ma na nga tumuranke bàyyi sa réew ndax tukki ji moo dafa am juróomi njëriñ ci nekk tafarruju hammin wa iktisaabu maishatin wa ilmun wa aadaabun wa suhbatu majidi lu la masa metti masla naqari day dañ bu dee ak réer moo nekkoon ci yow ñàkk xam moo nekkoon ci yow bu dee tukki ba tukki xam-xam la loola mën naa dañ bu dee da ngaa ñàkkoon boo tukkee mën ngaa am mën nga caa jële xam-xam mën nga caa wute ay xame yu baax ci bay dooy mu ne fa in qiila fi l asfaari hammun wa kurbatun wa qat'u lfayaafi wa irtikaabu shadaa'idi fa mawtul fata xayrun lahu min muqaamihi bi daari hawaanin bayna waashin wa xaasidi mu ne bu fekkee dafa am ñu naan la tukki dafa metti tukki dafa bari ay coona nee leen nit ki dee moo gën mu nekk ci foo xam ne ñaara koy séq mooy ab rambaajkat ak ko iñaan yooyu bayit maa ngi ko mokkale woon rahmatullahi alayhi min al walidi waaye xam naa ne loola la taxoon mu di ma ko wax ma di ko mokkal amoon na lu mu sa jublu woon léegi-léegi ma bëgg a def nangam ngir sama xir mu woo ma ne ma nangam jii day bàyyil ba waxtu sàngam nga soog koo def mas na maa gëdd ne ma xaadim yoonu yàlla di su ko dawee aw xel boo àggee itam doo àgg yoonu yàlla di su ko dawee aw xel ndax booba jamono jooju gis na ne suñ masaana bëgg a nodd sax ngir dog ma daanaka du ma damay xaw a yàkkamte sax du ma bëgg sax naan kafe gi ngir bëgg a dem julli ci jàkka ja mu di ma contrôler di ma xool di xam yi nga xam ne moo nekk ci man di xool naka la koy orienté naka lay mën a fexe ba yenn yi comme man gone laa xamaguma yenn yi mu di ma mën a nëppal ndànk ba nga xam naa mën a romb yooyu loolu gis naa ne amal na ma njëriñ lool ci sama àddina tey gone yu bëree bëri tey loolu lañ leen gën a ñàkk amuñu ay contrôle digluwuñ kenn luñ xas jël nañ ko léeg-léeg nañ si gone koo xam ne day dem ba yegg fenn fi door a sax yëgal baayam wala yegg fenn door a yëgal sax yaayam yegg fenn door a yëgal sax ay magam boo xam ne rek kenn kon yaa ngi sa mbir ci àddina bu mel noonu lañ toll gone yoo xam ne ñoo defee ne ñoo gën a yeewu seen mag ñi loolu lañ yaakaar jàpp nañ ne ñoom ni ñuy xalaate sax moo gën a xóot fuuf ni nga xamee ne noonu la seeni mag di xalaat ñoo xam ne mënuñoo am almarjiiya almawsuuqa mënuñu koo xàmmee delluwaay boo xam ne bu wóor la delluwaay boo xam ne bu wóorul la ci wàllu xam-xam rek tey ji ci misaal am na ñoo xam ne buñ demoon ba am lu leen lënt lu leen leerul ci xam-xam kañ koy laaj mu ngir mu war leen caa gindi sax du leen tànne dëgg-dëgg jamono joo xam ne xar yi dañoo dagg gétt gi xar yi dafa dagg ku daawul wax di wax ku amuloon benn xiima yëg sax léegi ne tey dafa am xiima ndax am na ñu koy bàyyi xel bokk na ci kon li nu gàllankoor mooy riyaabul marjiiya muy delluwaay boo xam ne dañ ci mën di dellu kenn ku ne ngay woo kenn ku ci nekk ngay diisool kenn ku ci nekk ngay waxal te fekk yëf yowutu woon demee noonu léegi-léegi sax nga nekk ci benn mujtama boo xam ne yow yaa gën a réere mujtama bi nga nekk xamoo li ñuy wax mbatiitum réew mi ñu bëri ñi ngi juddoo fii yaroo fii mais sax seen réew mi ñu yaroo sax ñi ngi gën a xam mbatiiti yeneen réew yi ci seen réew yi nga xam ne ci la ñu yaroo maanaam culture bi ñu am ci yeneen réew yi ci des moo xam réew mu mën a doon culture bañ ca am muy gën a yaatu bi ñu am ñoom ci seen réew léeg-léeg sax bu fekkee waa ji ab séeréer la bu dee waa ji ab wolof la bu fekkee waa ji ab njaago la maanaam culture weneen xeet wu bokkut moom lay gën a xam ci maanaam culture jëmmi maanaam fi mbokk
te ñàkk xam sa xaafab sam réew ñàkk xam sa xaafab fi nga bokk daf lay jural ay njuumte yoo xam ne yu rëy rëy la. gone yu bari kenn yëratu leen ci aw waxiin, kenn yëratu leen ci aw toogiin, kenn yëratu leen ci naaniin, kenn yëratu leen ci lekkiin. maanaam li ñuy wax iin ci olof, lekk nga teg ci iin muy lekkiin, wax iin waxiin, toogiin bu njëkk boo ñëwee am na nooy tooge rek sa yaay moo lay wokk ne la ah ci sa kanam bàyyi nga toog. borom ku am baay du fereng laayu loolu lañ daan wax, ku am baay du fereng laayu mooy nii ma toogi nii. ndax li tooginu kilifa la tooginu mag la ci sunu aada, tooginu mag la kon koo xam ne sa baay mi ngi dund sa baay nga war a bàyyi mu toogi nii mais waru toogi nii. ñu ne ku am baay du fereng laayu. méthode yar yi nga xam ne moo fi amoon ca jamono jooja, comme gone gi taxul mu xam lu araam, gone gi taxul mu xam luñ sibag yu mel noonu, dañ ko daan fexe ba ñu ragal loo lii de ko am baay du ko def. ku am baay du socc guddi wóorutoon ndax booba lampe amut, man ngay socc dal dajag nit mbëgg ko nga gaañu mu gaañu. ñàkk xam mbatiit yooyu dana tax nga am loo réyal fekk loola réyut. bu njëkk su baay Daawuda amee gan mooy ab seet, dañ naan ko baay Daawuda fexeel ba bu seet bi dugg ci néeg bi bul fi fekkanteeg moom, buy dugg rek génnal. su ko defee su gi seet bu wàccee moom gëm-gëm boobu la yor mooy suy dugg rek moom mi ngi génn. lan lañ jublu woon ci loolu? ñi ngi jublu woon ci loolu ci ne boo xasee takk soxna léegi moom soxna si moom mooy fas yéene di toog, waaye yow toog jeex na ci yow. yow moom toog jeex na ci yow, yow moom génn dem liggéey rek. kon waru leen a fekkante yéen ñaar cib néeg, kon bu duggee rek war ngaa génn. booba ngir bëgg a dindi kersa gi am ci diggante ñaar ñoo xam ne si dëgg kersa warut am seen diggante ndax way dencante lañ, doon na tax ñu ne seet bi ndegam Nabu la tudd na dem rooti. su rootee ba ñëw ñu daal di woo borom këram ne ko ah diglul sa soxna sa li muy wax. mu daal ne nijaay kaay yenni ma ci kanam mbooloo mi. ñu ne demal yendi ko ngay daw noonu ñoo demal yendi mu koy waxee ci beneen façon boo xam naan la xanaa bëggoo ma soo ma bëggee kaay nga yenni ma nga xam ne dañuy gën a tiiñal ngir lan kersa gi am seen diggante mu mën a dañ. nga xam ne boo ñëwee boo ko yenn mu tuur la ko benn yoon mu nekkoon ay aada nekk ay aada yu ñu xamoon yoo xam ne am na lu ko waraloon yu taxoon ñu koy def. bu ñu xëyee ñu ne ndaw si léegi nañ ko nattal pepp mu def nii ay loxoom ñu ci sotti pepp ba mu fees del lan la si jublu woon mooy moom ci boppam ndegam day daa di jël njël léegi wërta doon koo xam ne day nay buy nat ngir loo xam ne waa kër gi dañ koy jëfandikoo war naa nekk loxo yi daa war a fees dell. mu amoon ay saqaafaat ay aadaat yoo xam ne si ba lislaam ñëwee du ko mën a tere ndaxte xam na ne lii liñ si jublu woon nekkul lu ñaaw lu méngoowut ak lislaam. tey waa ji bi mu ñëwee saqaaf boobu xamu ko, culture boobu xamu ko, aada boobu xamu ko. soo nekkoo léegi soxna si buy dugg da ngaa war a génn mu ne waaye bu leen ma fonto waay yabaatee ñii dañ maa yeb
naam amoon na ci aada yoo xam ne rafetut waaye amoon na ci aada yoo xam ne fii dara nekku ci woon su ko defee kon dañoo toog nekk ci jamono joo xam ne doy gi waar foo ko takk weesu na ko doy gi waar foo ko takk weesu na ko waaye man li ma jublu woon dëgg-dëgg rek mooy àddina ni mu ubbi koo léegi nii ba nga xam ne tey day am koo xam ne ñi mu jaboote ba ñu yàqoo ba seen xel lëjee kenn xamut kañ la waaye moom yëgu ko ba nga xamee ne wuute nañ ak seeni baay wuute nañ ak seeni mag ci ay xalaat yi kenn xamut kañ la waaye ñoom yëguñu ko ñu dema dem ba àgg foo xam ne say nit day toog def benn vidéo boo xam ne fii ci diggante bu gàtt la koy def daal di koy tasaare ñu bare bari ci àddina bi daal cay jot bu fekkoon ne ña cay jot ñépp dañuy doon ñoo xam ne ay nit ñu defar la ñuy doon ay nit ñoo xam ne xam nañ lii ñuy jot lan la du am problème waaye da ngay toog rek def sa benn vidéo boo xam ne si la nga cay leeral nee nga ab laaya la nga cay leeral nee nga ab laaya la waaye fekk ci biir leeral goo ngay leeral ab laaya yaa ngi ci mabbaale loo xam ne ki koy diglu te xamut ki koy diglu te jàngut kooku day jekki-jekki rek neenal day jekki-jekki rek wayefal day jekki-jekki rek ñàkkal solo lu rëy te loolu feeñ na bu baax a baax ci jamono yu mujj yi nga xam ne am na ñoo xam ne tey ñi ngi seen yoo xam ne am nañ programme bu leer boo xam ne si lu cay jàll lu nekk jàngat nañ ko xam nan lañ koy jàllalee jamono joo xam ne tey lu ne mën naa xew mën ngaa jekki-jekki rek gis koo xam ne ci sunna nga ko xamoon mu jekki-jekki génn ci ba set wicc li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci mujjug jamono da ngay jekki-jekki rek gis koo xam ne day xëy ak ngëm yàlla gontu di bi yéefar wala koo xam ne day gontu di bi yéefar xëy di ku gëm yàlla tey lu ne ngi am koo xam ne mën naa am li mu gëm li tax mu gëm ko mooy dafa dund ci milieu boo xam ne ñooña dañ koo gëm mu gëm loola waaye jàngut loola te loolu dana dal ñu bëree bëri ci waxambaane yi nga xam ne dañuy dund sunna du rek da ngay nekk ci benn environnement ñu koy dund rek nga di ko dund noonu te xamoo lan mooy sunna gis nga loolu képp koo xam noonu nga jëlee sunna maanaam man du ma bett mukk nga xëy rek génn ci sunna c'est parce que man ngaa dajeeg ñoo xam ne dañu lay théorie ci seeni xel ak seeni xalaat ba xamal le ne la maanaam yow lii ab kuréel la boo xam ne si ñoom nii lañ gise ñoom waaye gisin woowu nag nangam ak nangam moo tax jubut su ko defee nekk ci ba yow da ngay mujj defee ne ndekete sunna kat du dara lu may ndekete mbooloo moo xam dañoo jekk-jekk rek yow seen ittijahaati bopp yoo xam ne si dañ cee wuuteeg mbooloo mu du jeex kon at-tahassunu bil ilmi shar'i mooy nga sënge sa bopp dem jàngi boo nekk ci milieu boo xam ne bu ñuy jànge xam-xam la nga fonkum njàng xam ne sahaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay magi jëmm lañu woon waaye dañ daan ñëw di teewe jataay yonente yàlla Muhammad muy jàngale lañ fa jëlee ñu koy jot li ñoom ñeneen ñooña di ko jariñoo su fekkee ne tey sunna dañ ko bëgg a jël rek def ko mu nekk maanaam comportement boo xam ne ci bit lay feeñ nii waa ji dana am sikkin du ko wat xalaatu ko lu baax a ngi noonu bul wat sa sikkin bi ndaxte sunna la waa ji dana fexe ba ay yéeréem du buube di laal ay di jooram loolu lu baax la ba tey bu dee jigéen ji itam dana fexe ba muur aw yaramam waaye a shaklu az-zahiri boobu noonu ci lañ bëgg a yemale sunna problème day daal di judd fekk sunna kat du weesuwut l'islam mooy sunna mooy l'islam sunna mooy njàngalem yonent yàlla Muhammad mooy dundiinu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax nga gis koo xam ne tey ci misaal forme bi ci bit macha allahu taala da nga naan kii sunnit la dëgg-dëgg waaye yàlla na fekk loolu egg ci xol bi àgg ci ay jikkoom ba nga xam ne bu ngeen jëflante woon ci wàllu diinaar
wala dirham ngeen jëflante ci wàllu xaalis da nga koy fekk muy ku wóor a wóor koo xam ne si maanaam du la triande ci genn wet donte da laa yoreel benn dërëm sax ay ati at dana la ko delloowaat nga xam ne kon li ngay gis ci biti noona itam loolaa nekk ci biir ragal yàlla gi muy wane ci biti moo nekk ci biir wa libaasu taqwa dalika xayr su ngeen jëflantee ci wàllu xaalis da nga koy fekk muy ku wuur da nga koy fekk muy ku doy koo xam ne si maanaa du la triande ci genn wet loola mën naa dem a dem ba yàgg nit ñi daan ne dëgg-dëgg mbooloo sàngam mii day ak lu ñu leen diaboliser bokk na ci seeni particularité yi ñu ràññi ko mooy ñoom jëflanteek ñoom ku ko def ku nekk da ngay sawar pour jëflante waat ak ñoom ndaxte dañoo wóor ndax dañoo nekk ñu doy bu ñu demee ba am kenn koo xam dafa nekk ci biir ñi nga xam ne ñuy doo góorgóorlu ci sunna ba noppi melut noonu bu jëflante ak kii ci wàllu xaalis triande ko ci wàllu jigéen ba tey doonu ca ko wuur nekku ca ko doy fu ñuy mujj dañ naan ñoo ngi noonu de boo leen gisee ne seen bitti gi day rafet lool waaye ay ku jëflante ñoom ci wàllu xaalis cay ku leen wóolu ci sa doom ju jigéen da nga xam ne soo nekku ci de lan la may jëriñ man lan la may jëriñ su fekkee ne damaa wax ne damay dund sunna ci kaw gi nii rek te fekk dund ma ko ci biir lu may jëriñ bu leen fàtte ne jamono sallallahu alayhi wasallam amoon na ñoo xam ne dañ daan julli bu yonte bi di julli dañ daan woor bu yonte bi di woor dañ daan dem sax ci xeex yi waaye ànd ak loola borom bi nee na wa ma hum bi mu'minin wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir dañu dog wa ma hum bi mu'minin kon lan la mu ne yuxaadi'uuna allah dañuy jéem a nax yàlla di naxaale ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla walladina amanu waaye en réalité seen bopp la ñuy nax wa maa yaxdawna illa anfusahum wa maa yash'urun mu ne ñooñu dañoo wéragut dañoo am tawat feebar moo leen dal fi qulubihim marad fa zaadahum allahu marada ndax feebar ñaari feebar la maradu shubha ak maradu shahwa maradu shahwa ki ci muccagut mën naa am problème mu jigéen su jigéen doon wax nii ci wetam am na nu muy nooyale kàddoom day am problème alxuraan nee na fala taxda'na bil qawli fa yatma alladi fi qalbi maradun yéen waa kër yonent Yàlla Muhammad bu leen di nooyal seeni kàddu ndax suñu ko defee rek koo xam ne xol bi dafa am maradu shahwa day am xemmemteef léegi nag maradu shahwa boobu naka laay fexe ba yar sama bopp ci ak muñ ak ragal yàlla ak bàyyi xel sama borom yàlla ba mel ne maam Yuusuf ba nga xam ne ba ko ndaw si ne ko haytalaka dane maadallah daw ndax egg naa foofu maradu shubha léeg-léeg danaa ci mucc mooy xam-xam bu fekkee yaa ngi sàkku xam-xam bu fekkee yaa ngi sàkku xam-xam ndax njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nanguwut nga xëy te jàngoo programme jullit ñeent la xamlu saa boo xëyee war ngaa xamlu moo xam ci alquran moo xam ci sunna li bàyyi ko woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel ba mooy loolu nga xam ne da nga koo xamlu da nga koo war a jëfee ndax xam-xamu kese bu àndut ak jëfe amut valeur loolu moo tax bu amee koo xam ne dafa xam ba noppi jëfewut ñu jàppe ko jaahil te fekk xam na waaye li xam-xam bi laaj da koo jëfewut inni a'izuka an takuna min al jahilin innama tawbatu ala allahi lilladina ya'maluna su'a bi jahala boobu da ngaa defee ne waa ji bi muy def su'a bi daa xamul ne lii suu la xam na ko de waa ji bi muy xool jigéen ji nii di ko settantal nii xam na ne loolu dañ koy tere xam na ko mais xam-xam bi comme jëfewu ko gépp mooy yàlla goo xam ne am na rek
mën nañoo jàpp ne maanaam an jahaala la mooy waa ji ci boppam du daa réere mbir mi di ko doon ko def waa ji bi muy xool jigéen ji bal bi muy nuyu jigéen ji xam ne ni waru koo def waaye dafa jëfewul xam-xam yi ñu jàppee koo xam ne jaahil la. kon valeur xam-xam du ko am bu fekkee ne xam-xam ba jëfewuñ ko déedéet li ngay jàngale itam lu mu leer du caagi ne rek soo noppee waa ji daal koy jël fa saasa déedéet waa ji am na lu koy mën a gàllankoor ba du mën a jël li nga xam ne mooy lu leer li mooy léeg-léeg su fekkee ne am hawa bu nekk ci moom su fekkee ne waa ji dafa rëy su fekkee waa ji ab tooñkat la wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulma wa uluwa te mbir mi leer na loolu moo tax léeg-léeg nga gis koo xam danaan man day bay boo rek ma xool ñi may jëflanteel c'est parce que ñi ma gënoon a doyloo gënoon leen a wóolu bi ma duggee ci seen biir ba jaxasoo ak ñoom dëggantaan gis naa ne ñoo ñëpp yam donte sax ci seen kaw gi nii maanaam wane nañ ne yemu ñoo nit ñi waaye nag boo xoolee ci digg nga xóotal da ngay gis ne daanaka ñoo nit ñi ñooy am la ko waral mooy nattukaay bi mooy da ngay xam ba noppi door a xam ñan ñoo nekk ci li nga xam laa yu'rafu al-haqqu bir-rijaal innamaa yu'rafu ar-rijaalu bil-haqq da ngay xam lan mooy dëgg ba noppi door a xam ñan ñoo ci nekk mais doo xamee dëgg ci ay nit moo tax borom bi bu ngeen seetloo ci alquran du ñu yeew mukk ci nit fa bashir ibad alladina yastami'una alqawla indi wut alqaa'il ki wax waaye qawlu bi lañ jël yastami'una alqawla nga xam ne ci qawlu bi la ñuy xamee alqaa'il mais nekkul ci alqaa'il ci la ñuy xamee sihhatul qawl day ñaar yu bokkut xam ba noppi jëfee saxaaba yi bi nga xamee ne ñoom seenu dégg diine dafa dëgër alquran bañ ko daan jàng daawuñ ci nangoo jéggi fukki laaya lu tax ndax dañoo xam ne xam gi lu mu bari li ci am solo mooy jëfe gi loolu moo tax nga gis leen ñu doon ay nit ñu jub ci seen wax ay nit ñu dëggu ay nit ñoo xam ne si maanaa dara àddina ñoru leen yàlla kotta leen ñor ba yàlla sa borom gërëm leen dafa am yar boo xam ne yaru biir la nit moo ci yar boppam am na ci yéen ñu yendoo woor xamu ñu mu doon lan moo tax ñuy woor tey la lan altine su ma xamee sunna man danaa xam ne xam naa ne doon gim doon moom bis bi di altine moo tax waaju woor bu dee alxames la mën naa am loolu moo tax mu woor waxambaane ma ngay góorgóorlu ci yar boppam ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lekk naan lu bakkan bëgg la waaye góorgóorlu na ba nga xam ne mi ngi jéem a tënk boppam léeg-léeg mi ngi ci benn mujtama boo xam ne si ña fa nekk bari nañ bari goo xam ne ittijahaat yi bari nañ bari goo xam ne bokk na ci li ko mën a musal rek mooy di jéem kem kàttan di yar boppam ci yi nga xam ne sun da koo indi loola la ñuy dund su guddi jotee kem tolaay li ko yàlla may ci waxtu lam ca man mujj naafi la donte ñaari rakka la donte ñeent rakka la baax na nga xam ne moom mooy fàq ab yar fas yéene yar bakkanam loolu li mu koy dimbalee mooy yim xam nii tam bokk ci sunna mu ci jéem a yar boppam day mujj loola mujj nekk bind ci moom ku jëflanteeg moom rek da ngay bëgg a jëflante waat ak moom day mel ne garab lu mu gudd bu fekkee ne amul ker bu nit ñi dee kerlu dañuy dem ci geneen garab parce que amul ker garab lu mu gudd te amul meññant ba tey kadalik ab jullit dafa war a am meññant moom jullit mooy lan ay jikkoom yu rafet
ci ubbiku gum ubbiku ci nooy gum nooy ci baax gum baax ci bëgg gum bëgg jàppalanteeg doomu aadama bu la seenoon tax ngay dox tam wóor ko ne yow mii am na lum la tanee mën na laa daal di dimbale ci loolu. gis naa waa ji mu soxla big sama saak bi benn ab ñaari big mi ngi ci ma gaaw du jox ko benn big ne ceel. gis naa ko mu mel ne dafa am problème mu ndékki du ma ko bàyyi ba muy ñëw di ma ko déy naan ma damaa bëgg ndékki ndax loolu daa xaw a metti loolu dafa metti bàyyi ba sax moroomu góor ñëw naan la damaa bëgg ndékki loolu dafa xaw a metti nee ko rek lii da xam naa ne danaa ci mën a dimbale sama bopp bu ko wax naa la ci dimbale sax waaye danaa ci mën a dimbale sama bopp ndax lépp loo def sa bopp nga ko defal wala déet yéen waaye mas na ma ko wax mu ne ma damaa bëgg dimbale sama bopp ma ne ko wax jii de moom lu am solo la wax jii nii mu wax nii xool wax jooju ni boo ko dama laa bëgg dimbale. amoon na ku baax koo xam ne boo ko masaan a jox ab lettre boo xam ne si da nga ciy jàmbat sa mbir balaa ubbi lettre bi li muy njëkk a def mooy làmb lu am solo jox la ko ba noppi door a xool lettre bi soo waxee mu ne la as gor daa metti mu bind bataaxel boo xam ne da cay ñaan dara nga yor bataaxel bi di ko jàng xamagut ba xam da nga ko jox wala doo ko jox diggante ba day ñàkk tooxib loolu laa koy bañal moo tax balaa kii rek man yëkkati naa jox ngir sàmmonte laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada yàlla mi nga xam daa bëgg a nangu saf sarax sax nee na bul yàq sa sarax bi bil manni maa ngi ko defal wala wal ada nga di ko lor ci geneen anam. tomb bu mujj bi te nga xam ne day ànd ak tomb bu njëkk ba rek du sax tey dañoo ñëw rek ngir di wax ne diw sàngam lii muy wax nangam wala diw sàngam lii muy wax nangam déedéet bëgguñu wax loolu dañoo bëgg wax ne jamono ji fi mu toll lañ bëgg a wax fi jamono toll te lu ma ci tudd lu nekk am na leneen loo xam ne tudduma ko ca te loolu moo gën a yaatu sax moo gën a yaatu jamono dañoo àgg foo xam ne si képp koo xam ne ab yarkat nga képp koo xam ne ab jàngalekat nga dëgg-dëgg war ngaa def jar xam yàqu-yàqu yi fi muy jaar noo mën a fexe ba protéger doomi aadama yi rawatina ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci lu baax nga def ko xoolal ñun suñ mujtama bi ñaata doomu aadama ñoo ci bëgg lu baax te xamuñu lu baax wallaay boo dee seetaan léeg-léeg yenn peeñ yi boo ko defee daan tey damay xool ba yàgg ma am ñu ma xool ma gis leen sama yaram daw ay waxambaane yu yoo xam daanaka samp nañ kër as mbooy su tuuti maanaam mbooy su yéem leen ci lan la leen war a yéeme gis ngeen nit koo gis am na aw fit sëñ Fallou Cissé rahimahullahu taala moo ko daan wax nit koo gis am na lan aw fit daan ne aw fit ak mbuus la moo xam ne boo ca defee li tudd ñeme jàmbaar ngay doon waaye bu fekkee mbuus mi defoo ci ak ñeme lan moo cay nekk ragal nga doonu ragal daan ne sàcc bi jamono bi nga xamee nit ñaa ngi nelaw muy tëb di dugg ci kër gi aw fit la fi duggee wala déet aw fit la fi duggee waaye bu déggee ñu maanaam fit wa da caa defoon ñeme ba muy dugg waaye bi ñëw ñeme nga dafa dañ mbuus gi daal di widd aw fit la duggee ci kër gi kenn werante wu waaye fit woowo daa nekk mbuus moo xam ne da caa defoon lan ñeme bi mu yëgee ne yëg nañ ko ñeme nga dem mbuus mi léegi dara newtu ci doomu aadama yi nga gis nii koo ci gis rek am na mbuus mu tudd mbuusum xel waaye mbuusum xel moomu daa am lu ca war a nekk loo xam ne mooy diisal mbuus mi mooy lan imaan muy ngëm gu wér gi war a bàyyi koo ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
loolu mooy diisal mbuus mi ba nga xam ne waa ji doo ko gis mukk mu mel ne yorutum xel te fekk sax am na mbuusum xel waaye ngëm gu wér da caa nekkut. loolu moo tax nga gis waa joo xam ne tey ñëw romb am miir romb aw doj maanaam doo xam te léeg-léeg boo xoolee jëmm ji léppay mat waaye fekk ne ngëm gi war a nekk ci biir xol bi nekk al iman as saxiix loola moo ci amut. loolu moo tax nga gis muy def yoo xam ne si day xaw a day waar lool. sunu mujtama bii ñu nekk nii dafa yërëmtalu wallahi dafa yërëmtalu. bu fekkee ne mas ngaa jaar ci lu mel ne lii mujtama bi di dund tey yow da nga yërëm waaye doo yedd ndax wolof nee na yedd yërëm a ko gën. man dund naa yoo xam ne su ma gisee ku koy dund damay xam ne kii li muy dund mooy laa doon dund. kadhalika kuntum min qablu fa manna allahu aleykum yàlla nee na noonu ngeen meloon démb de yàlla moo leen defal xéewal rek. keroog bi ngay romb ab dof ci sën bi nga ñëw daal di koy bokkal ñaar fukk ne ko bu mu fàtte ci ñaan ndax da ngaa gëm ne day làqatu waaye waliyu la ni nga ko gis ne ci sën bi nii day làqatu mais waliyu la. waliyu lu mu wut ci sën lu mu wut ci sën moytu ko dañuy làqatu rek ñii dañuy moytu baax baax. moo tax ma di ko romb léeg-léeg di yëkkati dara di ko jox ne ko nga fasaaleel ma kan moo niitoo digu man jenn waay daa toog ba yàgg mu ne xaaral ma xool naka laay def ba mën a am ci nit ñi dara ndax ma exploité seen réer gi ndax am na ñoo xam ne réerug nit ñi ñoom ci la ñuy dund. réerug nit ñi ci la ñu lan ci la ñuy dund ndax am na lool bu fekkee ne ak réer amul doo ko mën a kii du mën a sotti. tey boo demoon ñi nga xam ne dañuy jaay mbalit boppu golo tànkutan seel lépp loo xam ne mbalit la rek teg nañ ko ni ñoom toog di ko jaay am ñu ñëw di ko jënd si. am nga boppu tan mu koy seet ci bagage yi lu tax ndax am na koo xam ne dalaa wax ne la lii ma lay defal ñaan gii ma lay ñaanal bopp tan lay àndal kon faaw nga dem wari koy jaay bopp tan. soo xamee fi mu tamit bi tollu ci suufeek ay pas-pas lan moo war a nekk sa yitte mooy jàngal nit ñi li nga xam ne si mooy pas-pas bu set bu leer ngir ñu mën a mucc ci yu mel nii. lu bëree bëri ci wàllum yaxanal àll wàllu économie daanu na te fekk li ko daaneel mooy pas-pas su yàqu. ñaata suuf lañ bàyyi noonu mu tudd ay mbay dee kenn sañu koo bay ndax nee nañ ko bay da ngay dee kenn xamul. ñaata jigéen ñoo lambu ndaxte nee nañ dañoo gaaf tey ji ku leen takk da ngay faatu ñaata oto mooy yoo xam ne dañ ko mujj bàyyi kenn laalaatu ko ndaxte diw da cee defoon soog ñu doon ko defaraat mu amaat soog kon dañ ko teg noonu. ñaata pas-pas yoo xam ne la cay juddoo ci ay lor économiquement kenn xamul nu mu toll ñaata pas-pas ñoo yàq yoo xam ne si la cay yàqoo ci wàllu alal nii rek te fekk pas-pas bu yàqu moo tax alal jooju di dem noonu kenn da xam nu mu toll.
kon yonent Yàlla Muhammad lim defoon bi mu ñëwee Màkka njëkk a lijjanti pas-pas njëkk koo tabax ba nit ñi doon ay nit jar ñu soog a nag maanaam indi yi nga xam ne ay faraid la loola mooy li nga xam ne mooy li war a am da ngay gis nit nii mu nuru la dool ku niite lool mais bu ngeen waxtaanee tuuti rek gis ne kii nitewut dëgg-dëgg nitewut yàlla xam na ko parce que da lay wax yoo xam ne si maanaam lii nan lay demee nii fekk foofu la nekk defaruñ pas-pas bi bi may soog a sanc fii nettali naa leen ko góor googu sax ba léegi mi ngi fi ñëw daa ñëw benn bis daa di gis barab bi ni mu tëddee booba nag dara néew fi mu daal di may bëgg a jox aw kayit wu mag woo xam ne lañ ci bind xamul lu mu doon ma ne ko lii lan la mu ne ma lii lu am solo la dana nga suul ko ci daara ji ndax day am solo lool incha allahu taala ma ne ko xanaa lii du alxuraan fii alxuraan lañ fi jàng di fu ñuy jàng lu ñu fay sóole alxuraan ñuy dem di dem ba jëmi jamono mu ñëwaat fi bi mu fi ñëwee yàlla sama borom dogal fekk na fi loo xam ne fii ci jamono booba loolu fekku yoon ma xalaat ne kii su fekkoon ne booba noona joxoon na ma loola ma suul ko kon bu ñëwaatee lépp lu fi fekkaat rek daf may xamal ne ma maanaam lii mooy la ma la joxoon su ko defee may gën di dollee ko ci moom am na ñoo xam ne jàpp nañ ne nit mënta dox nii sans muy am yu muy takk sans mu am yu muy diw sans mu am yu muy def loolu mënul nekk c'est impossible mënul nekk diwoo tëkkoo mënul nekk faw am na yooyu laal da koy làq rek mais am na yooyu laal laaluma daara xanaa alxuraan billahi alladi la ilaha gayru fàllaxeeg naas daal moom baax na moom xolool ni mu yombee rek fàllaxeeg naas ni mu yombee sëñ bi ñëpp man ko mais lañ koy bàyyi di wut yeneen yu gën a jafe naan la maanaam mbootum waaqe laa soxla mbootum waaqe mooy àllaaxira de seytaan ni mu bare doole sirul waaqia nga xam ne seytaane day ñëw tong ci xel yi ba nga xam ne li nga xam ne waaqia moom la doon tekki sax muy àllaaxira ak tiit loola ci sax yow yaa ngi wutaatu beneen sirru beneen bu bokkute boobu léeg-léeg bëgg a ñaan lu jaral la jóge fii ba Casamance pour lan ñaan lu ñaan lu jarul loolu waaye wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib yàlla nee na bu fekkee sama jaam yi dañ may laaj nee leen ku leen jege laa nga dem ba Casamance fekk fa koo xam ne dangaa ñëw ngir mu ñaanal la loolu rek moo la tax a jóg tukki bi yëpp loolu la boo fekkee ñaan nga tombe naag dogalub yàlla ba suba loo amati ci alal foofu nga koy jëmee ndax da nga xam ne kii moo la ubbi léeg-léeg am na ñoo xam ne àgg na ci ñemen lañ lay wax dañoo bëgg man damaa ñëwoon tey ngir nga taal ma taal su ma amee almet taal la de nga taal ma laa taal ba lay taal man maa lay taal man pas-pas yi foofu la nekk gis koo xam ne fii balaa tëdd ngeganaay li muy geganoo luy ay yëfa nga ca biir nga xam ne ci lay teg bopp bi da ngay tiit da ngay ragal ndax lan moo la doon jox sécurité mooy lan tawxid alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun loolu moo tax lii gën a rëy ci lislaam lu muy jàngale mooy fexe ba laa ilaha illallah nekk ci biir xel yi nekk ci biir xol yi ba nga xam ne waa ji kenn du ñëwati di ko nax kenn du ko nax te doomu aadama nag su fekkee ne kenn mënatu koo nax ndax ba sa baax na lu mu liggéey lu nekk maanaam mën na koo denc de te bu ko dencee mën na ko amal njëriñ bu jaay de xaalis bi noonu lay xëy rek dem ci Mali foro déedéet waaja da daan def maanaam bu
ka ko daan nax ñëwee mu jàpp ganaaram yëpp jox ko. xam naa ku mel ne am Baye Daouda jaar fa di ko jàngal tawxiid ba saa waay ne jar ka daan jël si ganaar ya gannaaw at mi mu ko daan jël si ñëw na mu ñëwaat waaye bi mu ñëwee fekk na Baye Daouda jaar na ci suuf ba leeral waa ji mbirum pas-pas ba mu ñëwee itam mu maslaa ak moom ba ñibbi jotee muy néggandiku mu jàpp ganaar yi comme ni mu ko daan def ni mu ko daan defee xam nga lu mu ko wax ginaar yi dañu ngi noonu boo ci mën a jàpp rek mën nga jàpp te moom moo daan kërti di gaaw di ko jàpp nii pour def ko ci mbuus def ko ci ab saako jox dugal mais tey jii moom nee na ko ñu ganaar yi dañu ngi noonu boo ci soxla rek moo ko mën a jàpp boo ci bëgg a jàpp mën nga jàpp waaye xam ne kii am na ko jaar ci suuf léegi kooku nga xam ne moo jaar ci suuf tey bu dee Baye Daouda la ndax da ngaa defee ne léegi waaja ci boppam léegi ñàkk na benn élément foofu ndax dana bëgg Baye Daouda nan la koy bëggee lu man da koy xeex su ngeen gisee ñu bëree pas-pas bu set bu leer maanaam arrangé wu leen mooy lan da leen di yàqal seen marché pas-pas bu fekkoon ne set na kii ma la wax ne la mbalit lay jaay du xëy bu xëyee bu jaayee ku muy kon lay jaay kan lay jaay demal tey Màkka boo demoon tey place yi nga xam ne ay place yu ñuy dem di ziar la da nga fay fekk ay oroomi xam-xam yu fa taxaw yoo xam dañuy sensibiliser nit ñi di leen xamal li ñu war a def ak li ñu war a def maa ngi fàttaliku ak gi jàll ñu dem gaaru Hira fekk dañ ñëwoon nañ fa dem pour xooli ko la hawla wala quwwata illa billah gaaru Hira ku fa dem xam ne sallallahu alayhi yàlla ko yónni yàlla xam na ko foofu noonu boo fa doon yéeg képp bala ngaa àgg dong ay waxtu dong nga def ci yoon wi ñu ñëw ki ma àndaloon mu wax fekk naar bi am fu mu ñu dugal nii daal di taal benn télé laaj ñuy expliquer fii ni mu tëddee gaaru Hira nam doone woon cosaan fam ci woon yonte fi mu daan jaar biñ paree waaje ne nañu yëkkati nangam jox ko kon loolu la tax moom ko mas a expliquer dara da lay kii jox mu yëkkati waaj maa na ko nii ne ko lii lan la waaye teel sa xaalis bi man dama soxla lii ma lay expliquer rek loolu boo ko defoon koo xam ne si maanaa kuy wut xaalis ci nit ñi lay doon defe nga ne dana bàyyi loolu déedéet waaye noonu nit ñi faaw ñu defar seen pas-pas yi soo góorgóorloo ci fexe ba ñuy liggéey da ngay fexe ba luñ liggéey ñu xam fan lañ koy def seen baay yi seen yaay yi ñi nga xam ne ay jirim lañ ñi nga xam ne ay miskin lañ ku am looy joxe yàlla nee na yasalunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtu min xayrin fa lil walidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibni sabil bu loolu jàllee wa ma tafalu min xayrin fa inna allaha bi alim nga xam yow sa alal fan lay dugg nit du toog nii rek jekki-jekki rek di récupérer alal joo xam ne si maanaa du daa jàngal nit ñi tax mu jël ko te même bu jàngaloon nit ñi itam xanaa nit ñi dañ ko ñoom sañ te jël alali nit ñi ngir ne da leen di jàngal xanaa nit ñi ñooy coobarew jox ko ci gan anam nga war a lekki alal nit ñi gan anam la war a doone l'islam dalaa tere laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante na ak Sawbaan ci benn xas la mooy mu bañ a laaj kenn dara Sawbaan nee na dama daan yéeg sama fas sama xiir wadd damay wàcc jël sama xiir gi maa koy jëlal sama bopp mais du ma wax kenn mu jot li ma ko ngir la i'timaadan ala nafsi bañ a sukkandiku ci kenn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bi muy nekk Madina këram duñu taal ciin boobu Abubakar mi ngi alal boobu Usmaan mi ngi alal mais mas na ko musu ko laaj kenn ci ñoom su ko laaj kenn ci ñoom luñ gëmoon mooy liggéey Seydina Abubakar biñ jaayanteeg moom ci xilaafa gi dafa xëy rek jëm marché ñu dajeeg mu ne ko déet foo jëm yow démb lañ jaayante yow di mu ne lan lay dunde loolu laay laaj lan lay dunde da ngeen a bëgg rek ma toog fii na mokk nii rek ngeen téye ma foofu su ko defee léegi lépp lu ngeen amati indil ma ko noonu maanaam léegi xalaatuma loolu Omar ñëw na ci jàkka ji gis ay gaa yu toog
mu laaj leen yéen lu ngeen fi def ñu ne ko nahnu mutawakkiluun ala Allah noo wakkirlu ci yàlla mu yoroon xam ab yar am na yoroon ab yar bu mu yoroon ñu wax dirra bi mu ne koo tar ki mu njëkk ñu def benn kii mu ne yàlla sama borom day taw xaalis wala muy taw wurus ngeen leen new liggéey ngeen nahnu mutawakkiluun ala Allah xam nga toog la Allah noo wéri ci yàlla kenn ngi nii koo xam ne si dañuy aji mu ne moom du wut yóbbal parce que yàlla ni mu màgge ak ku baaxe ne moom ngay aji jëm ci ku baaxe noonu di wut yóbbal loolu gayru maaqul kenn ci saxaaba yi laaj ko ne ko léegi yow boo bëggee añ ak boo bëggee reer fooy sukkandiku mu ne ko ci suusali gaa yi mu ne ko yow yaa ngi wéeru ci suusali gaa yi ji foofu nga tawakkul ala Allah de ci muusi gaa yi nga tawakkul fonto nit ñi rek caaxaan da ngay liggéey sa loxo yi nii lan lay jëriñ sa xel mi lan lay jëriñ xalaat nan laay mën a def ngir dajale nan laay mën a def ngir liggéey famshu fii manaakibihaa wa kuluu min rizqihi wa ilayhi nushur borom bi ne dox leen ci wàlli suuf yi te ngeen lekk saa wërsëg nga bëgg a toog looy toog yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba ñuy dem Badar gëléem da koo toggoo woon ak Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi ak Ali su waree tuuti wàcc Marsad war tuuti wàcc Miqdaad ma juumut ñett lañu woon Marsad moo wóor na ma ak sallallahu alayhi wasallam keneen ki des na maa wóor ñoom ñu mujj xalaat ne comme moom yonent bi ak ni mu doonee kilifa ñoom ñuy war di awanteeg moom daal du ay teggin ñu ne ko léegi daal noonu dañoo bëggoon léegi nga far continuer di war rek mu ne leen dégg maa antuma bi aqwa minni yéen ëpp leen ma kàttan di nan continuer di ñu def rek mais man nekk ci gëléem gi ngeen ànd ak man di dox en tant que ay nit yu sonn bu ngeen yàggee man da ngeen mujj di toog du ngeen mën a demati ma leen di xaar nañ def yëf yi nit rek wàññiwut dara su fekkee ne man tey damaa génn fii yàlla sama borom dogal ma bëgg a jël sama dàll yi daal di ko cas ma bàyyi ko noonu boo léegi mu defaat noonu looy mujj damay mujj man su ma génnatee yow boo newul cas daal yi ma mere la damay defe ne ñu ko war def cas ma dem garage di jënd nga fekk ma fa ne ma loo jënd sëñ bi lii bu ko defati sëriñ bi lii bu ko defati yow weesu nga di jënd mën nañ lay jëndal ma li hada rasul yaakulu taam wa yamshi fil aswaq ma daal di bàyyi léegi moom xalaat su ma dem ci marché bi di jënd lépp ñu gàddul ma ko fooy mujj damay mujj sax yoo xam ne dama ko waroon a def te itam wax dëgg yàlla yu am solo te itam neex na ci bakkan waaye dutuma ko man buxum caaf nii sax duma ko mënati loolu ci nekk mu naaw ma lekk ko loolu la moo ci nekk mais mënatuma ko c'est parce que ñii dama rus naa leen ñu may gis may buxum caaf ma tiim ceeb may dank ñu wóor leen ne maa ngi dank loolu mënatuma ko lu may def damay nekk fii bu ma kee ma jox leen ñu jëfandikoo foofu lay mujj damay mujj man mel ne koo xam ne si léegi man bokkutuma ci ñoom te yëpp dara néew ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan ànd ak saxaaba yi xam ngeen fu mu moo daan ànd ak saxaaba yi nii yéen ñi xam siira moom da daan jiitu wala da daan des ginnaaw yent yàlla wax mosta jiitu saxaaba yi topp ko day nekk seen ginnaaw ñoom ñuy dox kenn ngi ni ci saxaaba yi Abdullah ibn Abbas Abdullah Mas'ud daa dox gis am mbooloo mu ne li yéen fu ngeen jëm ñu ne ko dox ànd yow moo neex ci noonu mu ne leen déedéet yéen da ngeen may fitnaal man mii ngeen topp sama ginnaaw mais yéen tam yéen a ngi toroxal seen bopp
dem leen ngeen liggéey ngeen xool feneen fi nga jëm. nit ñi ñoo bëgg yu mel noonu ñoo bëgg yu mel noonu su ko defee yooyu bu demee ba kii rek loolu tekkiwut ne kenn bu mu jox kenn cër loolu tekkiwut loolu ku ñu war a jox cër nañ la jox cër mais ci façon bi ñu la koy joxee na fekk mu dëppoo ak ni ko lislaam jàngale mais du nekk si yoo xam ne ñoo koy xalaatal suñu bopp ba noppi maanaam di ci mere keneen ku defut lu mel noonu bu yàggee su jëm bopp day mujj rek nga jàpp ne man bokkutoo ci nit ñi fekk ci nit ñi nga bokk ci nit ñi nga bokk. yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ma saara bëgg a dem ca wana wa anas nee na kuntu ahmilu ana wa ghulaamu nahwi idaawatan min ma man ak xale boo xam ne si maa ngi ñoo xoon tolloo ci ay at ñun ñoo daan yor idaawa bi man maa daan ànd ak moom ma yor guttu bi def ndox ñu ànd ak moom ñu wóor ñu ne moom ca wana wala jëm ma yor benn dog su ma ñëwee maa koy samp moo tax ci ñoom léeg-léeg nga gis koy net li naan ànd naa sallallahu alayhi wasallam mu jekki ba yàgg mu soxla boppam bi mu ñëwaatee nangam bi muy jàpp ma bëgg sumi sang yu ma ne ma da'huma fa inni adxaltuma tahiratayni qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay man li ma teqale yéen rek mooy wax Jibril mooy ñëw di wàcc ci man waaye bu dul loolu mi def laa comme yéen li ngeen di lekk laay lekk li ngeen di naan laay naan damay xiif damay mar damay sonn damay am problème damay am ay jaaxle ila axir ma hunalik. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.